Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Jagle Ngor Cuba Jagle Ndofane Koli Colongaan ak Xoyaax Diène ay dëkk la ma nga ca commune Xelkom Biram mbokk yi salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaaru suba gi bu ngeen taaxirloo rek ma jukki leen li ci gën a fës la ca gën a fës bokk na ca jëm ci tabaxaat waaye itam nag moderniser marché central bu Kaolack bi projet boobee nga xamee ne nag ne mairie bi moo amoon yéenay réaliser ko jamono ji nag mënees nay wax ne ëllëgëm dara leeragu ca projet boobee ak la ko tagga témbeel daañu ko dégg ci ab reportage bu Ndeye Fatou Cissé ci jamono joojee nag jaaree ko ci programme bile di setal suqali sàmm mairie bu Kaolack bi nag ma nga doon xaatim ab convention de partenariat ak waa Salin du Sine Saloum financement ba nag ma nga tollook téeméer ak ñeent fukki million Serigne Mboup maire dëkk bi moomee itam daañu ko dégg ci biir xibaar yi jëm ci jàppale jigéen ña waaye itam nag wàññi leen seen ak coono lu ni mel nag tax na maire Xelkom Biram moom itamit nag ma nga doon séddale juróomi machine wol yuy jël courant juróomi dëkk ca commune ba lañu ko jagleel loolee itam des na ko yër ak sunu ndawanwa bi yaay xabaaru bi ci réew yi daañu dem ca Japon Somalie Éthiopie ak ca Corée du Sud xabaaru tàggat yaram la ca gën a fës mooy ndaje ba président club amateur yi doon amalee ca Kaffrine li ci yéenekaay yi mooy buural xibaar yi yembook la ca gën a fës file ki saa ñu indil leen yaatal gi ak frem fànce gi. Le journal Ngoné Ndiaye Reine. mbokk yi salaamaaleykum beneen yoon ci xibaar yi ma feggoo ci ak Codou Seck kenn mi ci machine bi dañu koy doore nag ak gile mbir liir ba njëkk juddu ca l'hôpital régional bu Kaolack bi ci atum 2024 bi moom nag feetal nañu ko neexal ay waajuram moom madame Awa Gueye ma amal taxawaay bu ni mel nag atum ren jile dafa yokk loxoom defa ci mëninam Cheikh Tidiane Diagne. ni mu ko doon defee noonu la ko dàbbalee ci atum 2024 moom responsable politique bi la di madame Awa Gueye bokk ci alliance pour la république demoon ci hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack ngir féete li nga xamante ne moom moo di liir bi njëkk a juddu ci atum 2024. ñu amati encore mbégte mu rëy di teew ci hôpital régional u Kaolack ndax ni ma koy waxee hôpital régional u Kaolack sama hôpital la ndax fii laa juddoo may am nag mbégte mu rëy chaque 1er janvier di fi teew pour célébrer le premier bébé de l'année ñuy ndokkale suñu doom ji di ko ñaanal wër topp ci doomam màgg ci jàmm ak salaam te nekk aussi ci doom yi gën ndax dañuy ñëw tey pour accompagner certes le premier bébé de l'année waaye ñu ñëw aussi andi suñu contribution ci hôpital bi ci li nga xam ne mu ngi jëm ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo muy nekk ay jumtukaayu pédiatrie pour accompagner la petite enfance. yaayu xale bi di wuyoo ci turu madame Ndiaye mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñaar élève la woon doon def classe 4e ca lycée bu Kër Madiabel gannaaw bi ñu ko jëlee ca district bu Ndofane daal di koy évacuer ci biir hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass fii nag la daal di muccee ci loxoy docteur yi gannaaw kattanu borom bi moom nag dikkaat na ci mbégte li mu am bi mu nangoo bagage yu bare bari yi nga xamante ne soxna Awa Gueye moom la ko indil la. docteur yi taxaw neen ma yàlla def lu gën tamit dina dimbale sama borom kër bu baax a baax que amaana waroon a def lii genn wàll gi yëpp ñëw na amaana sax dañuy wax ne lépp ñëw na. bu fekkente ne daaw nag defoon nañ ci lu bare bari ren dafa yokku ndax ay saako ceeb couche ay enveloppe yu takku ngir ñu jënd xar waaye tamit ay tissus yu ñu jagleel yaay ji ak baay ji soxna Awa Gueye daal di koy indi moom nag fàttaliwaat na taxawaay bi nguur gi war a taxaw ba gën a aar ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi. ñuy wax état ne na def accent sur la petite enfance na def accent sur la santé mère enfant parce que nag am na ay problèmes yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund xale yi di ko dund état bu ci defee accent dina mën a anticiper ci jafe-jafe yooyu lu mel ne xale yi nga xam ne dañuy faatu di nekk ndaw lu mel ne aussi lekk gi nga xam ne xale yi ñu ngi koy lekk te nekkul lekk gu sell. àndoon ak délégation bu takko gënoon na ca fës tamit madame Awa Sow di haut conseiller des collectivités territoriales bu réewum Sénégal. jaajëf Cheikh Tidiane Diagne moom nag directrice su l'hôpital ba fekkee wutoon naam nag bébé de l'année boobee waaye terewul responsable administratif et financier bu l'hôpital ba moo ko fa teewaloon yëkkati na fa ay kàddu ya cant ak rafetlu jëf jooje madame Awa Gueye jëf Adama Ndir ak Cheikh Tidiane Diagne. suñ tànk fii nag tey mooy ñëw ànd ak honorable député Awa Gueye comme nu ngi koy defee at bu nekk célébrer ak ñun le premier bébé de l'année ñu ngi fi
fi ñëw kon tey représenté madame Khadijatou Sarr Kébé bi nga xam ne nekku fi ñu ñoo ko fi taxawal tey pour ndokkale honorable député si jëf ju rëy yi mu def jëf ji nag du bulet yàgg na ko fi def c'est pas la première donc ñu ngi ko si sant di ko ci gërëm permettre nañu tey ñu célébrer lii nii ñuy wax ne premier bébé de l'année au-delà de ça aussi nañ jéem a xool madame Kébé nee na nañ jéem a xool ban format nañ koy defee parce que lu yàgg dëgg la c'est pas la première c'est pas la deuxième chaque année suñu borom ñu ngi jàppale ñu koy organiser di si profito rek di sant aussi service bi nga xam ne moom nañ fi fekk service maternité service la boo xam ne ni service bu ñu mën a citer ci exemple service la yu mu nekk ci biir hôpital en terme de conduite en terme de travail lii nii ñu premier bébé de l'année ci région de Kaolack bettuñu parce que vraiment ay jàmbaar kese ñoom ñoo fi nekk te la particularité de cette année mooy kii nga xam ne ñëw na fii ba accoucher fii dañu ko référer et c'est ça le rôle de l'hôpital c'est-à-dire que nous jouons un rôle de référence donc su nekkoon day ñëw tey ñu jàllale ko dina xaw a demee neneen ñëw nañ ñu andi ko fii suñu borom suturaal nañu mu accoucher fii donc loolu nag référence luy tax nga mën ko téye mooy lii nii nga xam ne la particularité de cette année honorable moom la def mooy matériel médical bi nga xam ne àndaale na ko ba bi relever le plateau technique soo ko limee mu ngi am ay concentrateur d'oxygène nébuliseur oxymètre de pouls aspirateur masque à oxygène lampe photothérapie pour enfants tensiomètre pédiatrie stéthoscope ak thermoflash loolu je pense que loolu moom véritablement ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm et docteur Ndeye Khady Sène xam na utilité matériel bi bu baax a baax a baax donc loolu vraiment amuñ fayam xam nañ digganteem ak moom Khadijatou Sarr Kébé nga xam ne mooy directrice hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass dina ko ool boppam dina dégganteeg boppam am na document aussi boo xam ne ñu ngi koy defar mu ngi tudd projet d'établissement si biir document boobu y a un volet important qui est la politique sociale de l'établissement et politique sociale de l'établissement bi service social bi mooy la cheville ouvrière pour l'exécution de cette politique donc loolu dañ ko si sant di ko ci gërëm te xam ne dañ ci waxtaan ak madame Khadijatou Sarr Kébé vraiment honorable vous êtes utile pour la société. amal na jëriñ askan wi jaaree ko ca ndaje moomee nag honorable Awa Gueye moom nag sof na ca kadduy politique candidature Amadou Ba ndokkeel njiitu réew mi naka noonu itam daal di woote jàmm ci élection yi nga xamee ne moom la ñu dëgmal ay kàddoom ba tey ak Cheikh Tidiane Diagne. ñu profité rek parce que époque bi moo ko laaj ñu ngi jëm ci ay élection présidentielle mu nekk élection yu am solo pour suñu réew bi yoon nag mu nekk dans un contexte boo xam ne dafa inédit maanaam lu mës a am la mu am lu mës a am mooy président bi nga xam ne moo fi nekk du bokk ci élection yooyu ñuy ndokkeel encore une fois son excellence monsieur le président de la république Macky Sall di ko ndokkeel ci décision boobu mu jël waaye itam di ko ndokkeel ci taxawaayam ci biir Sénégal parce que yaakaar naa ne ku seetaan discours am mu nekk un discours bilan danga ko commencé laa ko ne excellence da ngay sonn rek parce que li nga def ci Sénégal en 12 ans mënoo koo résumer ci benn discours à la nation ñuy ñaan nag population bi di ñaan surtout la jeunesse ne nañu dem voter ji ci jàmm ak ci salaam parce que nag Sénégal démocratie bu mag la démocratie bu majeure la voté nañ voté ti te bu ñu voté ba pare ku nekk da ngay xëy dem liggéeyi ndax dañ koy def ci jàmm ak ci salaam ñuy ñaan itam le 25 février ñu def ko ci jàmm ak salaam te ñuy ñaan aussi suñu candidat bi nga xam ne moom la ñu président Macky Sall joxañal muy Amadou Ba yàlla may ko ndam li tax nag ñu koy ñaanal Wolof dafa wax ne ku la jox ndekki jox la añ bu la diggee reer nga mën koo gëm te yaakaar naa ne dafa ñëw woote continuité te continuité boobu mu woote mooy li nga xam ne président Macky Sall liggéey na ko ci réew mi muy liggéey bu mucc ayib muy liggéey bu rafet Amadou Ba bu ñëwee continuer loolu ñun soxlawuñu ko ñu changer soxlawuñu ko ñu soppil li ñu soxla mooy ki nga xam ne dafay ñëw continuer li nga xam ne président Macky Sall def na ko fi autoroute bi nga xam ne mu ngi jógee Dakar ñëw Kaolack ñu ñaan koo xam ne day ñëw eggali ko ñu ñaan aussi électrification rurale bi nga xam ne def nañ ci ay jéego yu rëy koo xam ne day ñëw yeggali ko matériel d'allègement des femmes yi nga xam ne dugg na ci mbonu rural bi bu baax a baax ñu ñaan koo xam ne day ñëw eggali ko donc soxlawuñu changement li ñu soxla mooy koo xam ne kii day eggale li fi président Macky Sall def. soxna Awa Gueye ca fànn googee itam madame le ministre Mariama Sarr moom it tamit nag ma nga doon neexal ak béggal ay xale lu ëpp nag téeméer ca ñoom jox na leen ay cadeau de fin d'année mu nekk itam loo xamee ne mbaax la ca moom Lamine lii yore wàllum jokkaloo gaag noa bi ay li waral bésu tey bi mooy li olof di wax nawet dafa fekk wan ak tooy ndax Mariama Sarr toogul tey rek doog a dajale ay xale di leen bégal daan na ko def depuis bi mu nekkee maire nekkatul maire mu continuer ko daaw jéeg ak daaw yëpp ñu ngi woon Sara Nimzat ñu ngi woon aussi Fass Cheikh Tidiane ren ñu ngi jalañ Mariama Sarr dafa xalaat ne xale yi dafa ci am ñoo xam ne seeni waajur xëj na seen
seen loxo jotul seen i gannaaw kon nag waruñ leen a bàyyi ñuy ñee xale yi nga xam ne seen waajur mun nañ leen utal ay cadeau raison boobu moo tax Mariama Sarr jël ci li ko yàlla dénk seet xale yu ndaw yi nga xam ne soxla nañu ñu bégal leen mu tànn bés bi dajale leen pour jox leen ay cadeau du caagante affaire yi politique parce que ñàkkul sax ci biir am na ñoo xam ne sax ànduñu ak ñun mais nañu xam ne Mariama Sarr loolu mooy philosophie am loolu mooy principe am mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a tànn parce que nag juddoo foo xam ne fu néew doole la yàlla moo koy tànn kenn tànnalul sa bopp comme yàlla mooy tànn nag mais nit ku baax ku ne da nga war a topp ndigalu yàlla la mu wax mooy la ma leen di jox bu leen ko yemale ci seen bopp da leen koy séddale néew gi doole yi loolu moo tax madame la ministre Mariama Sarr am idée bi te wax dëgg yàlla ren gën na yokk parce que nous avons choisi de primer un peu plus de 400 personnes à coût de millions donc moom loolu la def pour dimbale xale yi Kaolack mais ba mu koy def ba muy nekk maire mu continuer di ko def donc moom dafay wane ne soxlawul nekk maire pour dimbale Kaolack Mariama Sarr position bu mu mun a am nañ xam ne lu mu am dana ko bokk ak waa Kaolack loolu moo tax mu choisir bésu tey bi tànn ay quartiers yu fasanti ko lu ko dalee Sing Sing ñëw ba abattoir dem ba Fass Cheikh Tidiane dem ba Nimzat mu ne jëlal leen ma foofu recensé leen xalangu dajul suuf mënu maa jox ñëpp su ma ko mënoon def ko xalangu dajul suuf jëm nag ci élection présidentielle yi nga xamee ne moom la ñu jublu moom nag Lamine Ly dafa jàpp ne ñoom waa Benno Bokk Yaakaar daañu jël ngañaay li wàllum coowal politique ba ci doxinu APR itam yéy na ay yàbbi ci ay kàddoom ba tey ci waxukaayu Noa bi ay mooy parti bi ak coalition bi gis nañ ne démocratie moo ciy dox parce que am na parti yoo xam ne kenn ñemewu ta wax mais Mame Mbaye Niang ministre de la République taxaw wax dara fekk ko ci mooy ubbi nañ débat boo xam ne nit ñi am nañ droit ku ci nekk wax ci sa xalaat mais j'ose croire que à l'arrivée li nga xam ne moom la président di décider danañ rappeler à l'ordre le ministre Mame Mbaye Niang nous sommes un parti très discipliné te xam nañ ne dina revenir à de meilleurs sentiments maintenant ña nga xam ne ñu ngi dans l'opposition di critiquer Amadou Ba c'est normal parce que suñu la jamee xeer ci sa gannaaw da ngaa féete kanam moo tax ku féete gannaaw soo sànnee du sa kanam du ko dal c'est parce que Amadou Ba est largement en tête tey élection yi amuñ ci benn sikki sak inchallah danañu am ndam li olof di wax ne xaj bu nekk ci suuf di mbaw ndax weer waa ngi ci kaw guddi xaj bi fanaan na mbaw terewut weer wi continuer yoonam di dem faalewul xaj bi li muy mbaw kon nag ñay attaqué Amadou Ba ñun loolu jaaxaluñu loolu tiitaluñu ñun ñu ngi ci terrain bi di liggéey te inchallah au soir du 25 danañ xam ne ba si góor a koy béy danañ gagner largement inchallah avec madame le ministre Mariama Sarr avec les autres de Benno Bokk Yaakaar on va triompher haut la main pour mettre monsieur Amadou Ba au sommet de la République. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeenti waxtu ci suba gi nag jot na ba tegal fukki simili ak ñaar lii itam bokk ca la ma leen junjoon jagle Ngor Touba jagle Ndofane Koli Colongaan ak Xayox Diène mooy nag li mu dëkk ya nga xamee ne moom monsieur le maire bu Xelkom Biram ma nga leen doon jox nag ay machine wol mu mel ni ki itam na mu ko diggee woon la ko daal di defee Noa bi ay maire de la commune de Xelkom Biram Jaraaf Alassane Ndaw mujj na respecté engagement wala sa promesse mu defoon ci groupement de femmes yi nekk ci commune am ci jamono campagne électorale tax na mujj leen andil moulin à 1000 Jaraaf Alassane Ndaw ñu ne nan la ñu xool pour faciliter jigéen ñi nga xam ne macha allah dëkk boo dem am nañ groupement féminin ñu ngay yëngatu ci transformation ñu ngay yëngatu ci leneen ak leneen ak leneen ñu ne ci conseil municipal bi ñu proposé woon ne chaque année nañ fexe dañuy jënd lu mot juróom wala juróom-benn wala juróom-ñaari moulin à 1000 distribuer ko jigéen ñooñu ba nga xam ne nii dina leen mën a yombal seen liggéey loolu moo tax tey ren juróom lañ mu jënd déwén chaque année on va le faire peut-être pendant 4 ans su dinañ mën a am au moins dëkk bu nekk ñu mun fa yóbbu moulin à 1000 village yi nga xam ne nii am nañ moulin mooy Jagle Ngor Touba Jagle Ndofane Koli Colongaan ak Xayox Diène village yooyu lañ tànn boo gis nag am na lu ko waral taxawaay Jaraaf Alassane Ndaw ci askan yi nekk ci commune am rafet nañ ko bu baax. man la Mandela Faye donc dañoo nekk fii ni tey pour joxe 5 machines wol yi nga xam ne monsieur le maire moo ko promettroon jigéeni commune bi comme ni mu ko waxee woon man li may wax rek dama koy ne yow loo promettre nit ñi rek même suy yéex sax di nga ko def donc yàlla dimbale nañu tey lam ñu promettroon def na ko ñuy remercier ci geste boobu noonu monsieur le maire. ci cérémonie de remise bu moulin à 1000 ci askan yi Jaraaf Alassane Ndaw mujj na ñaax bénéficiaires yi ñu gën a entretenir matériel bu mel ni. jaajëf Noa Biaye dañuy desandi ba tey ca googule mbir moom nag maire commune boobee wax na ndimbal loolee itam ak nanu ko doxalee fi ñu ko bëgg a àggale ba jigéen ñëpp mën cay gis seen ak bopp Jaraaf Alassane Ndaw ma nga ñuy xamal xalaat boobee ana naka la ko dikkee. xalaat bi ni mu ñëwee mooy jàppale suñu yaay yi suñu jigéen ñi suñu bàjjan yi suñu mag ci nekk ci commune bi parce que commune Xelkom ñëpp xam na ne commune rurale la boo waxee commune rurale foog nga wax mbéy ku wax mbéy foog nga wax dugub transformation te tey ñëpp a xam ne Ndioufène yeeg Fène yëpp tey bu ñu amulee cere du sotti donc moo tax souhaitant que yeneen dëkk yi nga xam ne amagul courant ñu jéem balaa boobu aussi ni ñu amee chance am fukki dëkk ak
juróom-ñett yoo xam ne ni am nañ ko courant ci suñu ay ñu ñaan li des dëkk yooyu mën a am courant ba nga xam ne moulin bu fa demee du am problème parce que ñëpp a xam ne tey moulin gasoil baax na mais pour jigéen ñi taal ko dafa métti panne bi dafa métti moulin électrique moo gën a yomb moo tax objectif bi mooy viser village yi nga xam ne ni am nañ courant ñu yóbbu fa kii ñu amagul courant ñu fexe xool nañ ne fa courant di dem incha allah dëkk yëpp ay am parce que buñ fi nekkee ñëpp lañ fi nekkal mais c'est que loo gis rek am na critère de sélection moo tax ñooñu ñoo njëkk a jàll mais incha allah rabi yeneen dëkk ñu ngi fa parce que dëkk boo fi limtee rek mun nañ wax ne am na luñ fa def. Jaraaf Alassane Ndao dëkk yooyee nag jigéen ña bu ñu bëggaan a wol dañu daan dox ay kilomètres yu bare bari ànd ak itam coono gu metti lool lu ni mel nag ko xamle mooy kenn ca conseiller municipal ya la mu xamle itam mooy ne Jaraaf nag ku am kàddu la Mandela Faye ak Noabiaye. ak ni mu ko waxee rek chaque année dañu voté ci budget bi au minimum 5 moulins léegi suñ koy def fii ak mandat bi di jeex peut-être village yëpp dinañ bénéficier wu donc ci les moulins de mai donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di koy ñaanal na am lu gën a kowe lii nii te wax dëgg yàlla moom liggéeykat la jàmbaar dëgg la par exemple su ma jëlee dëkk bi ñuy wax Touba Diaglé ñoom dañ dem jógee Touba Diaglé day woli Kaolack soo xoolee diggante Touba Diaglé Kaolack mu ngi def 5 ou 6 kilomètres donc loolu xam ngeen ne métti na chaque jour nga jógee Touba Diaglé woli Kaolack bi des fois nga yóbbante wol bi sax wol bi yendu foofu noonu baa mu fanaan foofu noonu su ko defee histoire bu métti lay indi sa dëkk ba parce que imagine nga yóbbante sa wol njuufeen yi seen wol ñu fàtte ko fa du yomb léegi nag monsieur le maire nag su ñëwee nag ñëw jagleel leen machine boobu noonu ñoom sant rek la ñu war ndaxte dina leen wàññil coono boo xam ne kenn xamut fan la yem gestion maire moom gestion bu mucc ayib la li muy njëkk a jiital mooy population bi su fekkee nag yow da ngay diriger mais yow looy njëkk a def da ngay jiital population bi gestion boobu noonu gestion bu leer la lay doon. Mandela Faye ña nga xamee ne ñoo jotee nag ca machine courant yooyee nga xamee ne itam ne ay machine wooleekaay la ñoom nag la ñu def weesuwul kon sant bay dakase ànd ak di wax ne coono la leen teggil seeni kàddu noa bi yaay moo ko taataan. man Aminata Diop jógee Colongaan ñëw fii tey Xelkom Biram di am mbégte boo xam ne nii am na fu mu commencé wante amul fu mu yem parce que ñun lii lañ doon ñaan yàlla may nañu ko ndax tonto Jaraaf mi ngi ni taxaw heure bu ñëwaan dama ko naan tonto Jaraaf suñu doom yi dinañ leen nangu ci yoonu Ngeeko fi ñun dañ doon wali Ngeeko ay timis ay gée di gatandu suñu doom yi kon nag tey suñ toogee ba xéewal gi ñëw ci suñu kan dañ koy ñaanal rek bu yàgg fi lool te wér te ñu ni lii mu ñu jox ñu muurloo ko jëriñoo ko fexe nag takku ànd ak moom ñuy xàccandoo di dóorandoo loolu la ñuy ñaan yàlla ci moom waa Colongaan nag ñi ngi gërëm ñi ngi sant amuñ xaajaloo groupement lañ am bu ñu watee moom première la fay jël ñun waa Colongaan te moom lañ ñaan yàlla tamit di ko am ba suñu jonn yàlla tey 24 bii ñu dugg dañoo ñaan yàlla moom ñu jëmaat fa ca kaw ca kan man xay wax ker jeen laa dëkk wax dëgg yàlla njëriñ bu mag la ndax ñun machine ñun dañoo nekk dëkk yoo xam ne dañoo xaw a isolé ci commune bi te dañuy sori yeneen village yi te jigéen ñi dañuy am jànkonte boo xam ne comme booy woli yor booy bu ndaw di ko yónni di ko gàttandu ci guddi gi kon xam nga machine bu ñëwee day noppal jigéen ñi vraiment wax dëgg yàlla kontaan rek lañ ci am te wax dëgg mbégte bu rëy lañ ci am nag monsieur le maire nag suñ monsieur le maire la wax dëgg yàlla moo ko taaj kenn taaju ko yàlla moo ko taaj ndax mbaaxam ak liggéeyam wax nga dëgg ñëpp dañoo foogoon ne monsieur le maire ñun sax dañoo tiitoon ne day wàcc ndax liñ ko doon wax diñ ko doon yegg waaye mbaax booy liggéey ndam rek ngay am. dañuy jógee ca commune waa Xelkom Biram dëkk fii nag ci fi nga xamante ne moo di ci Kaolack ak it nag lu ma leen junjoon projet modernisation bu marché central bu Kaolack ba nga xamee ne mairie bi amoon na yéenay réaliser ko jàppale ne projet boobee nag ëllëgëm dara ca leeragul ëllëgëm dara ca wóoragul la ko waral weesuwul nag wutee gi am ci diggante kilifa yeeg commerçant ya waaye nag lu mu ci mënti doon mooy ne mairie bi moom nii la xalaate woon defaree ko soxna Ndeye Fatou Cissé. bu ñu defee carré bi ëllëg ñu dem beneen carré mais dañ koy def ay étages à des niveaux bon mais malheureusement. tabaxaat wala modernisation ba mu méngoog jamono mbëbët ni ak projet ca marché central bu Kaolack di wéy di doon kon lu kenn xamul la fu muy mujjee li ko waral nag mairie ba di ca àddu nile ci kàddug docteur Mbaye Guèye di kenn ca adjoint ya ñu toftal ci maire bi di Serigne Mboup. waaw foofu nag wax dëgg yàlla comme dans sa démarche boo la ko waxee sànq démarche participative inclusive moom la maire di wax moo tax bi bu ñëwee dafa teg benn plan de concertation boo xam ni tous les acteurs du marché dañ ci bokk bañ tëggoon benn programme boo xam ni marché bi dañ koy defaraat mais par des étapes donc bu ñu defee carré bi ëllëg ñu dem beneen carré mais dañ koy def ay étages à des niveaux bon mais malheureusement Kaolack moom ni mu tëddee am na si ñoo xam ni bëgguñu Kaolack développé boo commencé teg ay projet ñu tirer les ficelles un tout petit peu partout dem gis ay nit si biir marché bi dugal leen si ay wax yoo xam ni finalement kenn dootul xam loo nekk mais je pense que ñun à force de parler le maire nee na nit ki lépp loo koy def da nga koy expliquer ba mu comprendre
comprendre ko bu ko comprendre rek mu yomb pour que tey li nga xam ne mooy marché Kaolack ni mu mel nii xarxana bi ñu changé ko loolu nag ki si gën a bénéficié wu mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey parce que ñooñu dañ fa def seen alal tey bu loolu yàqoo benn jour kat mooy perte ñoom ñoo si gën a perte en tout cas daal ñi ngi leen di tàll loxo di leen wax ni ñun en tout cas on est là pour servir les populations et je pense que li ñu def ak ñoom war nañu d'accord ak ñoom ci loolu. gannaaw lu jëm ci marché bi beneen question ñeel li nga xam ne nag tey problème sécurité bu mag la bari na lu muy jural gàllankoor askan wi di yoon yi seq tali yi ñu naan ko trottoir te yenn ci ay nit aaki moo ko ku nekk ak la nga cee def. waaw loolu dafa nekk loo xam ne problème mentalité de problème sociétal la Sénégalais dafa yaakaar ni mbedd buur la ba tax na lu ko neex rek daf ko si war a def et loolu lu dangereux la pour tout le monde et je pense que foofu aussi bien la municipalité que le préfet le gouverneur ak toutes ces autorités compétentes là dar nañ ci dugal seen loxo parce que il se pose un problème de sécurité et malheureusement ñun depuis quelques années amatuñ police municipale donc dinañu jafe vraiment ñun ñu jël ce problème là régler ko seul il faudra un appui de l'État du Sénégal pour que vraiment qu'ensemble qu'on puisse trouver des solutions à ce problème crucial. ci fàttali kon docteur Mbaye Guèye di adjoint au maire bi ñu dénk nag lépp lu jëm ci santé doon addu ni la ci ab interview boo xam ne ma nga ñeeloon budget bu mairie bu Kaolack bu atum 2023 ak réalisation yi nga xam ne nag mairie bu Kaolack def na ko ca di ay réalisation yoo xam ne monsieur Mbaye ma ngay préciser ne du dërëmu état bu ca dugg. waaw boobu ba léegi de gisaguñ dara ñi nga am yaakaar nag xëy na nag prochain président bi xëy na sax ñun lay doon xëy na bu ñu nekkee suñu ñun nekk président de la république en ce moment budget Kaolack ñun dañ ko yokk parce que ñun dañ gëm Kaolack rek lañ gëm. Ndeye Fatou Cissé ca boobee reportage ci jamono jooju itam nag jaaree ko ci programme bii di seetal suqali sàmm mairie bu Kaolack bi nag ma nga doon xaatim ab convention de partenariat ak waa Salin du Sine Saloum lu tolloog nag téeméer ak ñeent fukki millions mooy la ca nar a dugg nar a laal itam ay secteur d'activité yu bare bari waaye gën na cee fës nag jàppale jigéen ñeeg ndaw ñi waaye itam Jakarta meen yi Serigne boobu la ñu cey taataan ak Alioune Badara Diop. liñ ci jàngat mooy dafa nekk journée boo xam ne nii daanaka depuis ay at ñi ngi koy prévoir benn bi mooy signer un protocole avec Saleh pour mu embellir entrée Kaolack bi beneen bi mooy jàppale moto Jakarta yi bañ mën a formaliser seen paiement yi ñuy fay mu yomb ci ñoom jàppale tamit jigéen ñi pour que programme bi ñu tegoon ñu mën a def ay produits locaux yoo xam ne day am njariñ jàppale aussi tamit artisans yi ñu mën a liggéey des produits de qualité et en même temps wutal leen ay marché yoo xam ne yi danañ ko mën a gagner ci mairie bi beneen bi ci des mooy transporteurs yi ak commerçants yi ñu teg leen ci dynamique boo xam ne nii nuñ góorgóorlu ba nga xam ne nii maire dana mën a dugal loxo ci moderniser marché bi moderniser garage yi sans ñu yàqal kenn créer benn waxtaan boo xam ne danañ déggoo di ko waxtaanee pour mën a développer seen activité waaw moom la wax naa ko Jakarta dañu am partenaire ak Orange pour que ñu formaliser leen former leen bañ xam code de la route organiser leen ba nga xam ne nii ëllëg danañ mën a génn ci Jakarta dem defi beneen liggéey. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. leneen la ñuy waxtaanee ci xibaar yi boole xumbaay ak mbumbaay àndale koog waxtaan buy jëriñ loolee nag moo doon solos final football ba ñu doon amalee ca Ngothie lu ni mel itam nag jaare nañu ca yëkkati ci ay kaddu yuy jëriñ Ibrahima Diouf la ñu cay taataan. waaw tey dañu organiser final ci Ngothie dëmb rek ñu ngi woon ci final handball féminin bi tey ñu ngi ci final football tey lu tax ñu def ko c'est regrouper jeunesse su dieu yëpp ñu bokk ndey bokk mbaay di fo di reetaan pour que autour du ballon tey qu'il y ait cette unité là ba nga xamante ni mun na leen servir au-delà de la commune et dans ce pays là ñoom ñu bokk ndey ak baay loolu moo tax ñu teg coupe bi mais aussi ñoom ñu mun a tàggat seen bopp yaram parce que dañ ne un esprit sain dans un corps sain véritablement loolu moo tax ñu organiser ko. ñu gis la tamit nga teg ay jumtukaay yu xam ak neexal xale yi. waaw bon xam nga xale moom aussi boo ko footballoo ba mu sonn aussi war nga ko neexal mooy nga jox ko maillot jox ko coupe jox ko tuuti xaalis ak médaille moom lañ teg nii te fas yéene di ko continuer incha allah. te gis nañ ne final bi tamit ñu ngi koy joué ci terrain bu xaw a doy waar est-ce que tey am nga benn appel boo xam ne di nga ko lancer autorité yi pour ñu jéem a xalaat. terrain bi xaw na doy waar dañ naan terrain bu doy waar la parce que terrain bu sable na nii jàpp naa ne tey combat la pour ñun ñëpp nga xamante ne homme politique la ñu gën ci taxaw pour que Ngothie am un terrain aux normes internationales quand même parce que dëkk bu mag la dëkk bu am jeune la dëkk bu mun a am avenir ci jeunesse am donc loolu dinañ ci taxaw surtout à ma qualité de conseiller départemental dinañ ci taxaw incha allah
mu nekk combat bu ñuy mëne te jàpp naa ne suñ président Ahmed Youssouf Bengelou dina mës a jàppale incha allah. gannaaw nag njàmbatu googee itam nag ñaax na ndaw ñi jëmee rek ci wàllum tukki bu jaarul ci yoon bi muy wàllum mbëkk meek acteurs yi ak nañu ca war a taxawee Ibrahima Diouf ca soññee gàkkal fayda. da ngeen ni li nga xam ne tey mooy phénomène immigration clandestine bi nekk na lu yamba bàyyi Sénégal tey est-ce que final bi am na loo xam ne tey lu mu xaw a laal la tuuti ci mbir moom. xam nga léegi tukki baax na mais tukki ci anam yu leerul anam yu wóorul wala yu baaxul yu irrégulier yooyu moo bon donc tey jeune bi koy def dafa am désespoir jàpp ne fële la fa nekk mun na fa am dara mun a suturlu mun a tëral seen waa kër donc ñun suñ combat mooy won jeunesse tey mun nga tekkee ci Sénégal mun nga tekkee ci sa gox kooku nag day laaj jàppale ko formation d'abord su nekkul amul formation nga wutal ko formation et financer ko mu am ay métiers yu bëri nga xamante tey war na si mun a jàpp ba tëral boppam tëral waajuram tedd si loolu day nekk suñ combat incha allah. léegi ñuy wax nga ci jëm ci wàllu suqali ndax ci seen am na ay projets yoo xam ne mun ngeen ko teg ci seen diwaan bi ngeen suqali ko. waaw xam nga ñun suñ politique dafa nekk politique de développement récemment rek il y a même pas 2 mois lañ financé à hauteur de 40 millions jigéen ñi te duñ pare si ñoom dañu dem ci jeunesse bi dañ leen bëgg a conscientiser utal yeen reconnaissance administrative NINEA et leur faire des métiers yi nga xamante ni mun nañ ci am des revenus substantiels ka ci mbirum mbéy daal mel ne Ngooj. waaw Ngooj xam nga buñ ne Kaolack c'est le bassin arachidier Ngooj da ci bokk donc mbéy mi doo yem ci mbéyu nawet rek da ngay def mbéyu nawet mbéyu noor et mbéy bi nga xamante ni aussi day laaj transformation ay que tey ñu mun a jaay des produits made in Ngooj wala made in commune de Dieu ba nga xamante ne mun nañ ko fekk partout dans ce pays là. xabaar yi bitim réew. xabaaru biti réew Alioune Badara Diop maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax soxna Ngoni xibaari bitim réew yi des koy door ci réew bu Japon wax ci benn collision boo xamante ni maanaam benn daje boo xamante ni ñaari avion ñoo ko def foofu ca aéroport ba nekk ca Tokyo jëye bi ni mel nag jur na lu tolloog juróomi doomu aadama jot si ñàkk seen bakkan ginnaaw bi nga xamante nag ñaari avion yi jot nañ daje xibaar yi ni mel nañ mu ngi am léegi ni démb ca réew bu Japon mu doon loo xamante lu jéggi day la ginnaaw bi nga xamante nag ñi liggéey ci aéroport ba jot nañ joxe communiqué bi ni mel rawatina jëw ñi nga xam ne dénk wàllu dem bee dikk bi moom mel la àdduna situation bi nga xam ne toll ñu ngi koy jànkonteel foofu ci aéroport ba nekk ci Tokyo Haneda mu doon ñaari avion yoo xamante ni dañoo daje ba nag juróomi doomu aadama jot ci ñàkk seen bakkan. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci Corée du Sud wax ci ki nga xam moo di njiitu ku jégi nekk foofu ci réew bu Corée du Sud moom mu leen nag ginnaaw ci benn cong boo xamante dañ ko def ba jam ko mu jëlee ci nag ay gaañu-gaañu métti yi moom mel ne di wéy ci tuuru Lee Jae-myung ab cong bu métti moom moo ko dal na ngeen dem ci talaata gi lee ginnaaw ci benn visite boo xam mu ngi ko amal foofu ca Busan ci noonu jot nañ ko rawale ci l'hôpital ba gën a jege ngir kañ mën a saytu wàllum wér-gu-yaramam doonte sax nag jot nañ gis ne nag gaañu-gaañu boobu nag métti na lool wante teewul ne nag ñi nga xam ne yoru wàllum wér-gu-yaram gi foofu ci l'hôpital bi nga xamante ne fa lañ ko transféré ngir kat ñu mën a saytu gaañu-gaañu bi nga xamante jot na ko jànkonteel ñoom mel nag jot na jot ay résultats yoo xamante ni dalal na xelu askan bi rawatina ñi nga xamante ni ñooy ay ñoñam wax ci beneen mbir di signature accord bi nga xamante ni am na ci diggante réew bu Éthiopie ak réew bu Somalie ginnaaw bi nga xamante ne jot nañ gis ni réew bu Somalie jot na indépendance am ci atum 1991 ñoom mel nag jot nañ signé ab accord bi ni mel ngir kat gën a rataxalwaat diggante bi wante tamit jéem a xool ci Corne Afrique bi yéen si jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel ginnaaw bi su ko di ko nag ci présidence bi nekk foofu ci réew bu Éthiopie ñoom mel nag fas nañu nag jéem a dolli wàllum diplomatie bi dimbalante dem ba dikk bi rawatina li nga xamante ni mooy wàllum koom-koom bi nga xamante ni war na am ci diggante ñaari réew yi maanaam jàppandal bi nga xamante ni tamit war nañ ko nemmeeku moo xam ci wàllum géej gi ci wàllum jéeri ji ci wàllum jaww ji ba nag wàllum exportation ak wàllum importation doon loo xamante ni lu yomb lay doon ci diggante ñaari réew yi di réew bu Éthiopie ak réew bu Somalie. xabaar yi bitim réew. ñu jeexalee xibaar bitim réew ci guerre bi nga xam ne mu ngi am ci réew bu Soudan ci diggante ñaari ponkal yi li di général Bourhan moom mi nga xam ne mooy njiitu armée soudanais bi ak ki nga xam moo di Mohamed Abdan Daglo moom mi nga xam ne mooy commandant force paramilitaire bi ginnaaw bi jotee gis na nag fitna bi ngi mel mu ngi door ci fukki fan ak juróom ci weeru avril bi ñu génn ba jamono toll na mën nañu wax ne jàmm moom mënut a am ci diggante bi li ci waxtu bi nga xamante ni ñu doon feete seen indépendance maanaam bis bi nga xamante ni moom nañ seen bopp jot nañ àdduna situation bi ni mel jéem a xool nañ mën a def ba indiwaat jàmm ci diggante ñaari ponkal yooyu li ñu gis ne nag fitna ji dafay faral di bëri lool ay doomu aadama ñàkk seen bakkan yàqu-yàqatu yi tamit di bëri lool wante waxtu bi ñu toll na njort nañu ne ab toog waxtaan moom dina am foofu ci Djibouti ngir kañ muy indiwaat jàmm foofu ca réew bu Soudan. xabaar yi bitim réew. jërëjëf Ngoné Ndiaye ren foofu la ñëm ci xibaar bitim réew yi cant ak ngërëm ñenn la xanaa dina ñaan kenn daay jàmm ba fet incha allah. xabaaru tàggat yaram.
bàkk boobee kon tàggat yaram ji lay yëgle Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Ngoné Ndiaye maa ngi lay fay te nuyu bokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak daje ba amoon ca Kaffrine ak ñii di ligue football amateur njiit la Thierno Kossa Diané moom nag ñëwaat na ci revendication yi nga xamante ni mboolem président club yi nekk Sénégal amaloon nañ ko jëmale ko ci njiitu fédération sénégalaise bu football yokkum subvention yi waaye tamit taxawal lu gën a gaaw li nga xamante ni moom mooy ligue ci région yi yëpp tam ànd ak saytoog Kaaraange Thierno Kossa Diané ci micro fédération bi. Également, en début de rencontre, nous a informé avoir reçu ce matin avant la réunion une délégation du collectif des présidents de clubs amateurs. laataa ndaje bi di door nag président dalal na collectif bi ëmb président club amateur yi ñu wax ci seeni revendication bokk na ci yokk subvention yi ba président Senghor sax wax na ni loolu dina nekk ndax ñaareelu xaaj ñu ngi koy waajal bu dee lu soxal kat bi nag samedi ji di ñëw am na jogante xaritu ak Niger bu ñu xëy dimanche jëli raay réew mi soogaay jubali fi nga xamante ni moom mooy Yamoussoukro fi ñuy dal yaakaar naa ni fédération bi ak ministère bi jël nañu mbooleem matuwaay yëpp ndax équipe bi mën a nekk ci jàmm nekk fu mucc ayib tabaxum liggéey nag ci région yi loolu te waxtaane nañ ko ba sax yokk nañ ci ne ña fay nekk sax des na leen neexal ngir tabax yooyu mën a mucc ñu daal di jël ay kàddu félicitation rek jébbal ko footballu jigéen ñi ci li ñu def ñaareelu qualification équipe nationale ci coupe d'Afrique bi ñu jagle jigéen ñi ci biir di ñëw te muy amee ca Maroc. Deuxième qualification consécutive à la coupe d'Afrique qui aura lieu au Maroc. Je pense que ça aussi ça a été salué et elle a eu à bénéficier de tous les applaudissements de toutes les félicitations des membres du conseil d'administration. ñu dem ca dendok Europe daal di waxtaane trophée des champions tey diggante PSG ak Toulouse la bu juróom-ñaari waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom ca Espagne moom foofu daañu fa amal fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñeent ci Liga bi Grenade dina laaleek Cadix bu ñeenti waxtu jotee Real Madrid di laaleek Mallorca bu juróom-benn waxtu jotee ba teg fukki simili ak juróom Celta Vigo di laaleek Betis Séville Gérone di laaleek Atlético Madrid bu juróom-ñetti waxtu jotee ba teg fanweeri simili huitième de finale Coupe d'Italie bu juróomi waxtu jotee Atalanta Bergame di laaleek Sassuolo Roma di laale ak Cremonese juróom-benneelu bëccëg football ci jigéen ñi D1 ci Sénégal défaite bu njëkk bu AS Bambey ña fa jaar di waa Aigle bu Médina benn bal ci dara ñoom nag dañuy des si nekk ci bopp classement bi am fukki poñ ak ñett Jolof Olympique Guédiawaye daal di lapp-lapp yi métti Afa bu Grand Yoff ñetti bal ci dara nekk ci ñaareelu togo bi Dakar Sacré-Cœur ak Casa Sport ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom opération bu baax nag la KFC def daal di dem daan Olympique bu Ziguinchor benn bal ci dara Amazone bu Grand Yoff daan Gazelle bu Bignona benn bal ci dara Gazelle bu Bignona moo nekk ci mbabadaare bi ma ngoog Ngoné Ndiaye gannaaw ba la ñaanal lekk ndaa yu jàmm li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yeeg El Hadji Seydina Omar Cissé. Halaan bikum Idrissa Seck boo moytuwul du bokk ci wote 2024 yi ndax fa nekk ci danger Allah. Le Quotidien ak L'Observateur ñooñu ko xamal conseil constitutionnel fa ñoo càmbar parrainage am ba waaye Idrissa Seck daal fa manqué la lu baree bari 8613 doublon moom la am ba tax L'Observateur ne hee Idrissa Seck su fekkee fa fori new maanaam bokkul ci wote yi c'est fini lim doon gént di ko mébét mooy nekk président bu Sénégal dootul amati jeex na Vox Populi mel ni ko daan ko du Idrissa Seck rek de démb ñaareelu fan bi ñu doon saytu parrainage bi bëri na ay candidat yoo xam ne fori nañ new maanaam ci ñaar fukki candidat ñaar rek ñoo jàll démb ci parrainage bi Libération mel ni ko daan ko faa lay ñaan may ma wax sénégalais yi bésu démb bi ni mu demee ci wàllu parrainage bi ñan ñoo jàll ak ñan ñoo fori new yaaw seetal professeur Daouda Ndiaye moom jàll na parrainage bi Aliou Mamadou Dia mooy waa PUR yi seen candidat bi moom presque jàll na ndax ñaar téeméer ak ñaari signature rek moom la war a mottali ca Diourbel waaye candidat bi ñuy wax Khadim Diop fa fori new Charles Cissé fa fori new Jean Baptiste Diouf fa fori new Cheikh Bamba Dièye fa fori new Juge dem na fori new Birima Mangara fa fori new Cheikh Bara Dolly fa fori new Idrissa Seck fa xaw yoonu fori new Serigne Mboup meeru Kaolack fa xaw yoonu fori new Pape Djibril Fall fa xaw yoonu fori new ñoom ñett ñooñu muy Idi Serigne Mboup ak Pape Djibril Fall fa ñoo xam ay doublon yu bare yoo xam ne mën nañoo gaaw defaraat ko lu ko mooy fa
fa ñuy fori new bés bi yéen a kaay dëggal ko na Serigne bu meeru Kaolack ay junne parrain yu bëri moom la manqué la doublon naka noonu Pape Djibril Fall ak Idrissa Seck lañ manqué la fa bari bés bi yéen a kaay na waaye xam na candidat yoo xam ne fa ñoo fori new ndax seen clé USB ya fa mënta tijjeeku ñu ne leen dox leen fooy enquête yéen a kaay na conseil constitutionnel kay gaa yi ngay rejeté rek fa ñuy dàq rek fa ngaa xam doublon foril new sa clé bi baaxut foril new doxal fooy yëf yi fa takkarnaase de l'évidence yéen a kaay ne faa ko xamoon de kum neex rek jóg na candidat la uti parrainage ñëw waaye contrôle lu parrainage mbii fañ lay wax na la xalaa ma ndiir bàjjo xalaa doo fi jàlle te mooy yéen a kaay na yëf yi kay fa jéggi dayo presque ñeen fukki candidat fi mu toll ni fori nañ new tribune yéen a kaay na ko waaye nag faa bëgg ngeen def ndànk gis ngeen parrainage bi ni ko gars yi di seetee xam na lu ci tey xel de yow fa ngay seet ay junne électeurs yoo xam ne kenn mënut leen a gis ca conseil constitutionnel maanaam fa ngay am sa parrainage ñëw ñu ne la ñii ñu la parrainel nekkuñ ci fichier électoral bi xam nga loolu fa yéeme Dakar Presse yéen a kaay ne gars yi kay fa ñu am xel mu teey ci machine bi ñu xoolee contrôle lu parrainage bi critique yéen a kaay na leen ak lu mu ci mën di doon daal candidat xuusma ñàpp yi nga xam ne tur rek lañ soxla woon ak defar seen CV ñu ngay bëgg a dee jamono ji ci conseil constitutionnel de ndax ña ngi leen di rejeté rek info yéen a kaay na ñaareelu fanu saytu parrainage bi fa bëri ay mbetteel jàlluñ parrainage bi source a yéen a kaay na tey ci àllarba ji nag candidat yi nga xam ne fa ñoo war a xool seen parrainage bi bokk na ci Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye Vox Populi na ko faala ci yokkal Karim Wade Souleymane Ndéné Ndiaye Malick Gakou Habib Sy ak ñeneen tey ci àllarba ji ci la ñu saytu seen parrainage bi fa ñuy jàll nag wala fa ñuy fori new li ci kanam rawul ay gët leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy kilifa yi nga xam ne fa ñoo attaqué woon dogal bi njiitaram Macky Sall jëloon ci dàq waa Sénat ya ba pare falaat ñeneen ñu bees ña kalaame woon nag ca wàllu yoon ngir ñu neenal dogal boobu fa mel ni fa ñoo deltu ginnaaw de bés bi yéen a kaay fa ñoo xamal ne gars yi daal fa ñuy ragal nguur gi doxee fa porox ndollu ngir dàq wote yi moo tax ne nañ seen kalaame boobu ñoom kalaameetuñ nañ bàyyi noonu rek ña jiita Sénat continuer ndax wote yi mën a am donte am na sa ñoom nag ñoo xamante ne fa ñoo bañ na ñoom duñ deltu ginnaaw nañ ko atte rek la mu atte ci sénégalais yi ak réew mi nam ko gisee moom Aline Mamadou Dia candidat bu pur mooy ne sénégalais yi fa ñoo sonn fa ñoo damm fa ñoo tàyyi ma ngi ko waxee ci Walfadjri yéen a kaay point actu yéen a kaay moom fa xam taxaw seetlu ne wote 2024 yi boo moytuut benn jigéen soxna du ci bokk comme candidate maanaam fa bëgg a wax ne jigéen ñi samp seen ndënd na fa ñuy laaj réew mi boo moytuut ñoom ñëpp fa ñuy fori new ci parrainage bi leer la neen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiitaram Macky Sall fa def lu baax jëmale ko ci meeru Sénégal yi ndax fa leen a yokkal seen salaire yi seen statut yi tamit ñu xoolaat ko ba tax laa si ne kaay ne njiitaram kay fi mu toll ne fa yàq maire yi ndax lim leen defal fa neex la neen lu neex njiitaram Macky Sall muy 100 000 logements yi nga xamante ne gars yi ñu ngi amal enrôlement bi fi mu toll ci diaspora bi Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom Libération mooy ñaareelu pàcc teer bi saxaar gu gaaw gi di fararari waa badd yi fa mel ne fa ñoo joxoñ baaraamu tuuma entreprise bi ñuy wax Tocosel ca doxalinam ñeneen ñu joxoñ baaraamu tuuma ci doxalin bu jéggi dayo bu ñaaw mooy ab marché gré à gré bu ñu wax ne fa xam ca ministère de la santé bu toll ci 71 milliards yor yéen a kaay ne waaye man faa seetlu ne entreprise yi nga xam ne Allemagne lañ fekk baax ñoom daal fa mel ne fañ leen a defal séddalam bukki de la gën a bëri daal ñoom lañ ko jox yaaw seetal jënd wàllu équipement kër docteur njëg lu toll ci 38 milliards jënd téeméeri ambulance médicalisée ci lu ëpp juróom benn milliard ñoom lañ ko jox ak yeneen ak yeneen ana lu waral loolu tàggat yaram Modou Lo ñaar fukki combat ak juróom benn la xamagum xam na ci ñaar fukki ndam ak ñaar ñu mbuqi ko ci ñetti yoon mu jël jaaxaay benn yoon sunu lamb yéen a kaay ñu ko xamal léegi ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Sadio Mané samedi ak dimanche bi di ñëw ci lay takk jabar nee nañ xale bu jigéen bu dëkk Casamance moom lay takk la mu takk ba wax ñu ko moom l'évidence yéen a kaay mooy final coupe du maire commune bu Kër Bakka ca Kaolack xamal nañ ko Kër Bakka moo mbuqi cariak maire ba nag professeur Mamadou Ba jox na neexal gu bari ndaw ña yokku ca fale na nar a tabaxalaatal beneen stade bu bees réalisation la mu liggéey ca commune bu Kër Bakka wàllug wér-gu-yaram ak ndox ak courant ak éducation ak yeneen yi ni mel yeggee nañ ko askan wa fa sàkku tamit ci ndaw ñi ñu woteel Amadou Ba gërëm na tamit soxna Marème Faye Sall ci taxawaayam ministre conseil Mohamed Ndiaye Rahma honorable député maire bu Ndiafat Aïssatou Ndiaye ak responsable bi ñu wax Cheikh Ndiaye demoon nañ ca final ba rafetlu nañ tamit taxawaayu docteur Mamadou Ba Walfadjri yéen a kaay moom fa xëy amal càmbar ci li ñuy wax pari sportif mooy pari foot yi rek yéen a kaay bi nee na pari foot mi ngi toj école Sénégal yi maanaam élèves yu bëri fa ñu jouer pari foot lu ñu war a jëndee ndékki pari foot seen waajur bu ñu leen joxee paas ñu dem suyee ko pari foot benn élève bu ñu wax taala première lay def nee na man bëgg naa bàyyi jouer pari foot waaye fa jafe ci man maanaam mënumaa bàyyi fi mu toll nii faa ko tàmm ba mu ëpp te naar bi nag léegi mu ray ma de fa ngay jouer di perte rek léegi si ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne xale bu jigéen boobu ñu ray rayin bu ñaaw ca Pikine fa mel ni daal fañ ko bëggoon a siif violé mu bañ ñu ray ko xam nga ne loolu fa ñaaw li ci yéen kaay yi Choukran El Hadji Oumar ponk boobee sax nag mooy jeexal xibaar yi jaajëfal nañu leen bu baax a baax yéen ñi fare woon ci wàllu déglu gi jaajëfal Kodou Seck keneen ci machine bi Mouhamadou Khalili ci partie digitale bi waaye du ñu fàtte waa rédaction ak waa production ci njàppandal gi woy leen di ànd ak sunu ay programme jàngeen jëfati. Le journal Ngoné Ndiaye Reine.